xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Talleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Cheikh Bara Ndiaye di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal génnoon na daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Mimi Touré moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jiital ci coalition bi ñu dippee Diomaye président mu daal di nekk partie visible de l'iceberg waaye en réalité kii di Maïmouna Ndour Faye moom mooy véritable cerveau bi ndax da koo jël daal di koy jébbal aku passeport diplomatique ngir mu koy recruter ay politiciens yoo xam ne ay noonu Ousmane Sonko lañ. ginnaaw nag ba Cheikh Bara Ndiaye yëkkatee kàddu yooyee kii di Maïmouna Ndour Faye dafa génnoon daal di xamal Sénégalais yi que ne dina daal di porter plainte kookee di Cheikh Bara Ndiaye waaye nag Maïmouna Ndour Faye ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee yëkkatiwaat yeneen kàddu daal di koy jëmale ci kii di Cheikh Bara Ndiaye kookee di Cheikh Bara Ndiaye da koo daal di jiitu ci plaintam boobee mu annoncé woon. si li ni mel kii di Cheikh Bara Ndiaye dafa jëloon aku plainte daal di koy teg ci ndodd kookee di Maïmouna Ndour Faye ndax ne kookee di Maïmouna Ndour Faye ginnaaw ba muy amul sorti jëmale ko ci jëmam da koo daal di diffamé ne kii di Maïmouna Ndour Faye daa daal di wax que ne moom mii di Cheikh Bara Ndiaye daa am ñu nekk ci ginnaawam di ko fay ngir muy sosal nit ñi nee nag kookee di Maïmouna Ndour Faye na ko daal di wax aku personnalité bu nekk ci réewu Sénégal di ko fay ngir muy yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci nit ñi waaye tamit ne kii di Maïmouna Ndour Faye ginnaaw ba mu daan yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci jëmmam da koo menacé woon daal di koy wax que ne ci semaine bi ñu jëm namm na ko fay dund loolu métti li nga xam ne du ko mës a daal di fàtte kii di Cheikh Bara Ndiaye ne nag li ni mel ay menace la ne moom feebarul bopp laagowul donc kii di Maïmouna Ndour Faye na ko wax lan moo ko nama daal di dal ci semaine bi ndax ne moom li ni mel da ko daal di jàppee ay menaces mun naa am kii di Maïmouna Ndour Faye daal di fay ay nit ngir ñooñee daal di koy attaqué. waaye tamit kii di Cheikh Bara Mbacké ne Maïmouna Ndour Faye ginnaaw ba mu daan àddu ci kawam daa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw a ñaaw yoo xam ne ay xeetu saaga la daal di koy jëmale ci jëmmam ne loo li ni mel tamit moom moo sabab mu yóbbu kookee di Maïmouna Ndour Faye ci kanam yoonu réewu Sénégal di ko fa toppee insulte publique ne ñetti motif yooyee moom moo sabab mu daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kii di Maïmouna Ndour Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.